voilà mbokk yi asalaamaaleykum dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xamee ne moo di jano bi tey nag ñu toog ak koo xam ne kii mën naa ne wax fii ci groupe Sud Communication mën naa ne gulet wala boog man li ma ko fi dégg bariwul mu di Omar Faye bu leeral askan wi nekk ca Tëngéej mu nekkit koo xam ne kii dañ koy déglu ci média yi souvent ñu koy déglu muy wax lu bare bari di am yu bare bari yoo xam da koy dénoncé mais bu gisee lu baax itam ne lii moom jaadu na Omar ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu sëñ Maodo. di nuyu waa groupe Sud Communication. di nuyu Sénégalais yi nga xamante ni ne. safoon nañu Sud FM te di ko déglu saa su ne si heure bi jotee. d'accord fu réew mi toll globalement première question noo gisee Sénégal. réew mi dafa anormal. et réew mi amul visibilité amul lisibilité. Omar li wax garaaw na de. réew mi dañ ko tayle. réew mi dañ ko privatiser. comment peut-on réew privatiser mi un pays. sénégalais yi ñooy étranger yi ñooy sénégalais yi. Omar li nga wax ni yow moom yéeme na di. lépp lu baax ci réew mi. te doomu réew mi war ko jël nañ ko jox ko étranger yi. léegi nag ana réew mi kon. réew mi. dafa juutal nañ ko jox ko étranger yi lépp. Maodo barki démb lan lañ doon wax gaz. gaz bi li ci xew carburant bi li ci xew jéggi na dayoo yenn saa yi ñu naan non maytu leen def leen attention bu leen taal réew mi kenn bëggul taal réew mi kenn taalu ko waaye li ngay dunde buñ ko naree jël jox ko étranger yi ñu ko yóbbu seeni réew bu yàggee nga fipp te moo dal Sénégalais yi. mais dama laa dégg fan yële ba ci gaz bi sax ba tey benn la nga attaqué ay butéel yu xonq yi bala maa ñëw ci gaz bi dëgg. ak importation beeg partage beeg yooyu mais butéel yooyu butéel yi dañu woon dafa manqué ñu ne amatul wii ni total fii lu xew. dafa am benn lettre circulaire bu secrétaire général du ministère de l'énergie bind ne il m'a été signalé c'est dangereux pour un État. il m'a été rek la wax. il m'a été signalé. waxuñu dañu constaté wala contrôler ba gis kan moo leen signalé muy ki nga xamante ni moom lañ bëgg mu yor monopole bi muy Total te Total c'est une société française ne dafa am ay bouteilles yu 12 kilos yu xamante ni day circuler ci réew mi ñu koy tuddee ay bouteilles neutres te bëggatuñ ko fi gis. et c'est des bouteilles neutres. Pour assurer la sécurité des populations. ok parce que benn yoon kese lañ gis ci réew mi benn bouteille tàkkoon benn bouteille tàkk nga jël ci décision. décision bi mooy lan ñu ne leen képp kuy defarati kuy soloti gaz bu bouteille yu 12 kilos na nga ko bàyyi. ba mu des Total. déet waay déet xanaa Total moom bon. dañ ne yéen ñëpp. muy Touba Gaz. muy Puma. muy ñeneen ñëpp ay kii lobu Maam Jaara ñoom ñëpp ñu ne leen à partir d'aujourd'hui bu ñu gisati ku xamante nii ne day sol bouteille 12 kilos te ñoom ñëpp ñoo bokkandoo même autorisation. oui moom la ñuy wax centre de remplissage. oui Total da ko am. Touba Gaz da ko am Puma da ko am ñoom dañ ko am et ça xam nga ne 900 tonnes la ñuy génne chaque weer 500 tonnes yi yëpp Total lañ ko jox 400 tonnes lañ jox yeneen ñi ñu séddoo ko. nationaux yi fi nekkoon nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé bi. waaw ñoom ñoo jox 400 jël 500 tonnes jox ko Total boo gisee 12 kilos yi manqué nii. amul woon c'est parce que ñeen dañ leen wax ne bu kenn soloti Total da daan sol bouteille yu neutre comme ñi la dañ daan sol ay bouteilles yu neutre ñu ne léegi Total identifié peinture di sol ñu ne ñeneen ñi bu leen soloti ñooñu ne comme pour léegi da ngeen bëgg ñu identifier léegi autoriser leen ñu identifier comme moom ñu ne yéen bu leen identifier. waaw yow Omar Faye li nga wax ni garaaw na de te nii rek. maa la wax lu mel ni. ci lettre bu kenn identifié.
ku bind lettre bi wala yow li nga wax ni foo ko jëlee. secrétaire général. bu ministère moo ko signé mi ngi nii ñoo ko signé wax. ñoom ñoo ko signé waxal ko seen bopp. ñoo ko signé waxal ko seen bopp lettre circulaire. mais mënuñu empêcher yeneen yu mel ne Lobbu Maam Jaara Touba Gaz mënuñu leen empêcher ñu bañ a. kenn amul fitu actuellement. mais Lobbu identifié wu la. non mais identification yi dañ leen bàyyiwul ñu identifier ñeneen ñi parce que kenn daawul identifier c'est-à-dire ñoom fu mu nekk nii bouteilles yi ñu yor. ñu bëgg ko peinture. pour mettre ko sur le marché. dañu bañ loolu moo tax mu am problème ñoom li ñu identifier bëriwul parce que pour nga identifier il faut nga am autorisation. bien autorisation boobu nag total lañ ko jox bàyyi ñeneen ñi. loolu mooy indi ñoom lañ daan remplir ci ay bouteilles mënatuñ ko moo indi problème loolu moo tax instant bi am na ñi ngay gis doon ñuy jaay kii bi gaz bi. nekk ci koñ yi muy ay dépôt am na 50 dépôts yoo xamante ni le minimum 10 personnes daan nañ ci liggéey ñoom ñëpp fu mu nekk ñu tëj nañ parce que ñi leen daan dimbali mooy Touba Gaz wala Lobbu Maam Jaara wala ñeneen ñi di leen jox ay bouteilles ñu dem ci koñ yi di jaay di am dara léegi ñoom ñëpp tëj nañu parce que mënatuñu remplir. mooy centre de remplissage ñoo ñëpp am nañ ko. mais am nañu am ay mbànd ñoo xam ni peut-être. mais Touba Gaz am na mbànd ñeneen ñi am nañ mbànd Total am na mbànd pourquoi ñuy bàyyi mbànd Total kese muy remplir ñeneen ñi duñu remplir comme il le faut même bu fekkee léegi ñoom d'accord nañ ne comme peut ngeen di wax identification d'accord nañu identifier waaye léegi nañu bàyyi ñu peinture amul kenn ku la ci mën a indil këyit ne la jox nañu autorisation pour que dorénavant ñu peinture suñu yos dama laaj leen. joxuñu leen benn autorisation ci fànn boobu joxuñu leen ça veut dire que qu'est-ce que ça veut dire. que aujourd'hui oui. li ñu bëgg mooy jël monopole bi. jox ko Total. am na ko sax. monopole bu lan non Total. waaw xam naa way Total nag du suñu yàlla. déedéet moomuñu de wax suñu yonante. gënuñu ba ñu war a ma ñëw suñu réew di noot suñuy entreprise ñi nekk ci wàllu hydrocarbure di leen privilégier ñoom. mais ça c'est dangereux loolu baaxul ci réew te dinaa la benn affaire si bu ñu si jëlul ay décision maa la ko wax fii Lobbu Maam Jaara Touba Gaz ak ñeneen ñëpp dinañ tëj. déet ëpp naa def xanaa kay loolu nag gouvernement bi yaakaar naa mais léegi man loolu sax dana ci dikk mais secteur privé bi nga xam ne dañu am ay emploi lu mel ne Touba Gaz boobu nga wax lu mel ne Lobbu Maam Jaara Buso ak Pima ak yeneen ñi nga xam ñu ngi fi di liggéey ci gaz bi di def ay emploi direct ak indirect ay sénégalais ne fa mais buñ leen bëggee xañ nii ba noppi bëgg a def paradoxalement ñu ne la ñu bëgg a def emploi des jeunes. dañ leen di xañ te xam nga lan mooy force régime bi mooy dañuy tiital suñu homme d'affaires dañ naan la ku ci wax bu subaa ñun nañ la teg ay daan yoo xamante ni ne di nga xam ne lépp dëgg la fu mu nekk nii ñoom ñi tey ku si jëloon say bouteille di ko remplir boo defoon ndànk ñu indil la daan boo xamante ni 1 milliard la pour nga daanu moo tax ñu ne tekk tekkaaral léegi nag ñoom aussi il faut ñu am fu la man lu tax génn ñu ba léegi jaaxal nañ ma. no xëy na bu fekkee ne amuñu fitu génn nañ dindi Maam Jaara bi dindi Touba bi ndax Lobbu Maam Jaara gis nga ko fulla ci ak fayda moo tax mu am kii Serigne Touba. d'accord oui Touba Gaz mënoo tuddee sa bopp Touba pare ñàkk fayda. déedéet non ñàkk ñu fayda xam nga lan la xam damaa yaakaar ne xëy na comme dafa am yenn waxtaan yoo xam ni xëy na ci kaw ñu ngi ci waxtaan ak yu demoon mais problème bi mooy man li ma mënul comprendre mooy ñoom état bi dama yaakaar ne seen bopp yi demul ba ñuy fekk ñaari bérébu liggéeykaay yu toll noonu ñu koy seetaan muy daanu parce que bu keroogee dafa naa ne même bu gaz manqué woon tey ñu fexe ba Lobbu produirul wala Touba Gaz produirul mais dans quelques mois Sénégal dañu am problème. mais dama ne la li ma lay wax nii dama lay wax lu leer. ci problème lañ jëm amul ay état ay c'est-à-dire que loolu c'est une volonté te dama lay benn affaire milieu gaz milieu pétrole bi milieu énergie bi dafa am ay lobby. waaw am na lobby naturellement am na lobby parce que. gis nga ministre bu jigéen bi. waaw parfois këyit yi si kawam lañ koy jaar du xam sax lu xew. ah bon. maa la ko mel ni. Sophie. mais yow da nga yaakaar ne moom direction yi nekk ci tutelam yi nga xamante ni moom ci tutelam la nekk. waaw nga yaakaar ne ñooñu dañ koy rendre compte. on lui rend pas compte. jamais faalewuñ ko sax déjà moom mi nekk jigéen sax nekk foofu da leen di gêner te boo deful ndànk gouvernement bi di ñëw boo deful ndànk ñu changé ko dinañ ko xeex ba mu jóge fa. waaw mais léegi li ma jaaxal mooy dafa am ay lobby.
ba am na lobbying d'accord. puissant yoo xamante ni ñooy décider sax sur le choix de celui qui doit être ministre là-bas non réew mi di ci am sax Maodo xamoo ko sax. non c'est terrible ah. non mais c'est terrible. noonu la xaw ci réew bi sax xamu leen. d'accord mais dafa am benn réunion bu amoon ci atum 2019 fële ca Liberté 6 man ma fàttali parce que pourcentage bi nga xam ne stockage yi war a am ci gaz bi ak séddale gi. xam nga am na foo xam ne fii 50-50 la ñu waxoon bon ay Itok ay Petersen gars yooyu ñoom jékki-jékki daal xam nga dañu waroon yow ci digg bi nga xam ne kenn du yóbbul kenn dara. mais li ma for ci wewu nag mooy dafa mel ne léegi importation bi dañoo bëgg coppati ci Maam Jaara coppati ci Touba Gaz. jox ñële nag faveur bàyyi ñële nga xam ne ñooy secteur bi am solo ci privé bi. xam nga yow da nga ne coppati. waaw dañ leen di suul fa lañ jëm. yow sax da nga baax Maodo ndax xam Maodo nga tudd xam nga Maodo yi dañu baax Maodo yi baax da nga baax rek. mais coppati mais. waxuma la coppati. oui dañ leen di enterrer fa lañ jëm. mais nañu 65% yi ñoom Maam Jaara mi ko waroon a yor ak ñoom la bu xam nga Petrosen. oui holding la léegi. ñaari Petrosen. waaw non holding la dañ ko tagg kii moo yor investissement kii yor commercialisation c'est-à-dire que Petrosen tey lii nga xamante ni ne loolu Maam Jaara mi ngi koy def Touba Gaz di ko def Total di ko def moom léegi dina dem ba nga xamante ni dina ko mën a def di créer ay station liggéey bi ñu daan def dañ koy def mais bi gën a garaaw bii moo gën a garaaw xam nañ def boo jëlee ki nga xamante ne mooy loolu Maam Jaara jël Touba Gaz xam nga ñaata lañu am capacité de stockage du gaz 65%. oui la ñu am. loolu leer na nañ. xam nga ñaata lañ leen jox. ci importation. oui 24%. loolu wér la 28000 tonnes bateau yi quoi ci. ok oui. léegi nag beneen bi gën a grave volume bi am mooy léegi Petrosen. bu ñoom Mamadou Faye. ak ki nga xamante ni mooy Itok bu Baba Diaw. ak Amar xaw ma nan Amar. waaw léegi ñoom la ñu jox 65% d'importation. te amul butéel. te xaaral rek non seulement 65% dañu leen ko jox mais laaj ma si su capacité stockage ñaata la ñu am. 0%. ah bon. waaw c'est-à-dire ñële. ñi ngi am 65%. ñi ñu bëgg a jox léegi ñuy importer 67% yi ñu ngi am 0% de stockage ça veut dire que ñoom donc bu ñu indee tey ci réew mi. li nga xamante ni mooy gaz bi amuñu fu ñu koy stocké. waa réew mais Itok yorewul butéelu gaz. waaye moom laa la wax dama ne la mais réew moom fa la jëm. ñi am capacité stocké ñu jox leen 24%. ñi ko amul ñu jox leen 67%, 65%. loolu mooy lan. c'est de la dictature gazière. mais justement cela veut dire que dañuy loolu kenn bu secteur privé bi daanoo seen loxo ngi ci ah. non c'est-à-dire te ñaanuñu nag mu daanu waaye nag. non réew. bu sa secteur privé national nërmeelu munoo am économie bu baax. réew moomu du dox moo damaa la ko wax ci tey xoolal Maroc fu buur bi dem day ànd ak secteur privé national am. oui. fu ñu gisee lu xamante ne seen intérêt la. ñu def partenariat. camion yi nga gis nii mooy camion Synétruc. Sénégalais yi di ko utiliser fii ci Sénégal. Maroc la ñuy defee emballage bi di ko indi Sénégal. waaw te waa Chine lañ ko déggoon. seen assurance banques yi ak lépp la moo leen si dimbali. c'est parce que seen président seen état la seen gouvernement ñoo leen di accompagner ba ñu taxaw di concurrencer au niveau international et même au niveau national. xoolal tey Maroc ñaata homme d'affaires ñoo fa nekk ñaata milliards ñoom rek bi Covid bi amee ñoom rek Maroc kese à seul ñoom kese 1000 milliards la homme d'affaires yi génne ñoom kese laa la wax de 1000 milliards ñun mënuñu sax génne 15 milliards parce que suñu secteur bi moo nërmeelu privé may ñu leen doole et pourtant Macky Sall bi muy jël réew mi dane la préférence nationale au détriment de la préférence étrangère lan moo am tey ci réew mi gis ngeen ni ma dem. mais lan mooy taxawaayu Total ci affaire Total fii Total Petrosen Itok mais ñooñu mais c'est l'état c'est ñoo leen ko jox mais dañu am lobby Ousmane Ndiaye. bi yoroon Petrosen. oui mënul xeex Total. ñi yor Petrosen actuellement nga xam ne ñoom ñëpp. Ousmane Ndiaye moo nekkoon seen patron. oui nekkoon patron même président Macky Sall
moo yor COS Petrosen COS Petrogaz tey oui moom moo ko yor kooku dina xeex ñii du ko def te yenn poste de responsabilité yi képp ko xamante ne bokkul seen lobby dinañ takkal Macky Sall ay œillères ba du leen gis ñuy fal lu leen nekk foofu et pourtant il y a des jeunes qui sont sortis dans les plus grandes écoles jàng comme ñoom am xam-xam doon xale te kenn jox leen ay responsabilités ñoom ils sont au 7-8 de leur vie pratiquement mëntuñu sax gis ay mag lañu xamatuñu dara mais ba léegi ñu leen fay bàyyi pourquoi. waaw très bien loolu nag man li ma jaaxal mooy xam nga li nga wax lu am solo mooy am na ñoo xam ne ñi ci surtout Petrosen bi nga doon wax léegi ni ak Total bi ñoom Petrosen ci boppam bu ma déggee sa wax daa mel ne dañoo bëgg a aaki moo yëf yi léegi. léegi waaw aaki moo yëf yi pourcentage beeg yi demee noonu ñuy daal koy jël rocci nag bu ko defee ñoom lob ak yooyu nag. daanu secteur privé yi daanu. waaw léegi loolu xam nga loolu mooy la. mais loolu war te pourtant ñoom day am na ay bataaxal yu ñu jot yoo xam ne gouvernement bi. réunion yi nga xam ne ñoom def nañ ko ak ñoom lob ak ñoom Touba Gaz ak yeneen dañ na woon yëf yi nañ ko yemale ci digg bi kenn ku ne lu waaye man 50-50. mais loolu amul moo tax ñu créé holding bi mooy loolu. loolu Petrosen na ko def. waaw damay jëndi damay raffiner damay transporter damay jaay damay créé ay station kon ñii daanu di. est-ce que ñoom mën nañ ko. mooy holding bi dinañ ko bu ko waxee dañ koy uti état la. waaw c'est l'état oui. dañ koy créé ji mais loolu day rey suñu secteur privé renforcer la France la société française parce que Total du dee ça veut dire que donc Total il crée les conditions de faire de telle sorte que monopole bi Total géré ko mooy lan ñoom dañuy créer côté bi Total créer côté bi ñu ndaw ñi daanu. mais pendant ce temps où sont les autorités fan la kilifa yi nekk lan lañ mën a seetaane loolu. ñoom ci transaction lañ nekkuñu ci stratégie nekkuñu ci approche stratégique ci transaction lañ nekk lu ñu mën a am léegi suul bukki lañu nekk dañu toll réew mi toll foofu et ça c'est dangereux loolu mooy problème mu Sénégal tey te ñii ñoo waroon nekk suñu fierté tey. mooy secteur privé bi. secteur privé bii tey. ñooy suñu fierté. parce que mais loolu la. mais emploi yi ñuy génnee est-ce que gouvernement bi. teg na ci seen est-ce que gouvernement bi xam na par exemple Touba Gaz ak Lobu ñaata sénégalais ñu la ñuy def ci c'est bon. ñoom seen l'emploi indirect ou direct. non waxuma la sax emploi direct emploi indirect la ñuy yokk si néew di doole yi la ñuy contribuer si la ñuy contribuer si comment dirais ci hôpitaux yi n'est-ce pas ay nit ñu feebar ñu leen di dimbali. màggal jotee gàmm jot yeneen ak yeneen yooyu seen yoon new si Total xamul tabaski Total xamul korite xamul koor xamul màggal xamul gàmm ñoom li ñu xam mooy puiser vampiriser ñu comme ay vampire vampiriser ñu jël suñu alal jël suñuy ressources yóbbu seeni réew bàyyi ñu ak coono gi moo tax tey on importe des déchets on exporte les richesses. loolu moo am Sénégal pour un pays qui ne produit pas ñi ñu jot a jox les Sénégalais debout dans certains secteurs nga bëgg leen jël rey leen au détriment des étrangers fan lañ jëm. au détriment des étrangers c'est-à-dire au détriment des locaux. mais bien sûr. très bien des locaux. oui mais parce que dama gis leen nga énumérer avant ñuy tàmbali secteur yu bëree nga ne Sénégal yi newuñu fa. secteur xam nga Total kan moo ko jiite. Total oui. benn waay bu ñuy wax Amadine Sy. nekkoon na directeur de cabinet ministère. nekk en même temps le président de l'association des techniciens de l'hydrocarbure kooku moo yore Total kooku du seet te intérêt Total te boo jógee ñu naan ab sénégalais moo ko yor sénégalais boobu c'est le bras armé de la France parce que dañu tropicaliser maintenant seen stratégie dañ ko africaniser c'est-à-dire que bu ñu ñëwatee au lieu ñu jël tubaab muy jiitu. dañuy ñëw ci réew mi jël Sénégalais mu jiitu. stratégie la quoi stratégie la alors que Sénégalais boobu jiitu seen intérêt ñoom lay dox ñu naan Sénégalais ko jiite yooyu yëfu caaxaan la foo dem tey seen société yi ab Sénégalais ngay gis moo jiite ko dañuy nax. mais jëmm jaa fay nekk nii rek. jëmm ji rek la personnage bi nii rek mais ñoom ñooy décider ñooy def lépp mais Maodo. xaaral ma énuméré yi. oui. ku nekk port Bolloré ak Necotrans benn Sénégalais nekk fa
Port autonome de Dakar. port autonome Dakar. Bien que le directeur est sénégalais. oui ñoom ñoo fa nekk. Oui. lampadaire yi kan lañ ko jox Fort Roche France. ndox mi Sen'Eau. amuñu Sénégalais yu ko mën a jël kan lañ ko jox Suez. sunu sa oto bi nga yor yor nga oto sa oto bi nga yor Maodo. plaque bi carte grise bi. permis bi. société bu ñuy wax Gemalto moo ko gañe woon muy société française mu jël ko nag jaayaat ko beneen société française bu ñuy wax Thales ñoo ko yor. ñu liggéey ci lépp ñooy liggéey ñun Sénégal amul ñu mën a defar plaque amul ñu mën a defar ay carte ñu mën a defar permis numérisé ak carte grise amuñu ko. vraiment. amuñu ko ñun. loolu warul jafe. di leen ko jox. mais est-ce que dafa ñu. boo ñëwee si hydrocarbure bi nga doon wax léegi. oui. monopole bi yëpp total. 100%. 100%. total la total muy décidé dama ne wëral si réew mi ba mu daj place boo gis muy stratégique muy jaayukaayu essence balaa ñoo wax Sénégalais bu ko jël dañuy laaj total bu xam bëgg na koo pare dégg nga bu baax li ma wax est-ce que. il faut ñu demander la permission. il faut ñu demander la permission de total ba ñu xam ne total soxlawu ko ñu door ko jox Sénégalais Maodo maa la wax lii de c'est extrêmement dangereux ce qui se passe dans ce pays. ok li nga gis nii. muy carte d'identité yi. Iris Corporation lañ ko joxoon ay malaisiens lañu bu seen mandat jeexee dañ koy jëlee si ñoom jox ko groupe Thales muy France boo demee aéroport ñoo jot plateforme bi foofu ñoom ñoo ko gérer groupe Thales française la en grande partie l'économie sénégalaise est francisée. c'est qu'on n'a pas une économie maîtrisée par nous les locaux les Sénégalais. on ne peut pas. mais léegi des na oui des na le patronat. des na. oui. boo ñëwee si tali yi. kan moo fa nekk. Eiffage oui. xam nga ak kan. oui. Henan Chine. BTP bi yëpp je défie quiconque. amul ci kenn tey ki nekk ci BTP bu féex. ndax monopole bi yëpp Eiffage dañ ko jox ak Henan Chine avec la complicité de Ibrahima Ndiaye qui est le directeur de l'AGEROUTE et qui est en retraite. c'est grave ça. il est en retraite depuis waroon dem bu yàgg ba léegi ñu métti ñu teg ko fa c'est des lobbies qui sont là-bas parce que c'est Ibrahima Ndiaye qui les arrange ñu imposer à l'État du Sénégal à ce que Ibrahima Ndiaye toog fa moo tax ba léegi ki mënu fa jóge et je le défie nañ ko fa jëlee am na ay xale yu nekk foofu génn politique yi de Thiès ay ingénieurs fu nekk ñu jóge fa lu tax Ibrahima Ndiaye di fa toog ba léegi. et ils ont la capacité de mais faire. bien sûr parce que il fait l'affaire de Eiffage et d'Henan Chine au détriment de BTP yi nga xam ñoo fi nekk ci Sénégal noonu la réew mi di doxee alors que suñu secteur privé national ñi leen di jiite dañ leen c'est-à-dire que seen intérêt taxuloon jóg. ok. bay di añ mi nga yaakaar ne ay. mais le patronat oui. patronat bi du patronat wu dara. bah mais patronat bi ma. il faut dissoudre ce patronat là et chercher un autre patronat sinon ñoom tous sans exception ils vont mourir. mais non attends mais patronat bi damay gis léegi souvent ils sont avec le chef de l'État ñoom naan ay xamal fraude de l'emploi en 2013 bon. loolu on ne peut pas créer du nouveau avec des anciens. président de la République mënul ne yéen xale yi. dama leen utal emploi. oui. organiser conseil présidentiel. à côté du président il y a que des vieillards. c'est paradoxal. où sont les jeunes qui émergent. les jeunes da nga waroon indi sax de jeunes hommes d'affaires. des diplômés. mais des jeunes hommes d'affaires yoo xamante ni exactement c'est des capitaines industriels. commencé émerger nga jël leen sax montre leen comme exemple am na fi Sénégal actuellement. mais yow pour yow les CRES et tout ça c'est des organismes yoo xam ne. mais c'est du n'importe quoi. ils ne sont pas là pour les intérêts. regardez-les est-ce qu'ils défendent les intérêts des industriels
tey actuellement ñoom ñu ngi nii mine ak hydrocarbures di yaa ngi gis ñu am problème kan moo jóg. patronat bi waxuñu ci. kenn waxu si osé wuñu sax amuñu fitu sax di si wax parce que ils ont tous été menacés ils ont peur de les défendre li ñuy jotoon am sax temps Ablaye Wade ak temps Abdou Diouf di kaasal sax patronat bi mais amatul ak Macky Sall ñoom ñëpp a noppi. kenn du wax. mais kenn du wax moo tax ma ne il faut dissoudre leen xale yi nga xamante ni dañuy ñëw nekk ay hommes d'affaires taxaw di exceller. war a taxaw ñu former beneen bu bees. mais quel est l'intérêt par exemple de forum de l'emploi bi nga xam ne patronat bi dañ koy def woote ñëw xaw ma lan def ay corridor wax fii joxe fi ay néeg. yooyu c'est du saupoudrage. ay naxe la. ay naxe c'est-à-dire que nguur moo neex a nax ay cérémonie ay manifestations yu jëkk yu xool yu amul benn sens la ñuy téye di nax nit ñi di lekk ay milliards ki ay millions nañu génne nañ def kii état des lieux. xool nañ xool est-ce que réellement tey lañ doon wax tey lan moo ci retombé doo ko gis waaye mais yow une manifestation a eu lieu les jeunes se sont manifestés président constaté moom personnellement ne gis naa ne sama politique de l'emploi ma tegoon sur place baaxul waaw nga bëgg a defaat ak les mêmes structures ña taxoon tey xale yi jóg ña tax tey xale yi liggéeyuñu nga joxaat leen affaire yi. nga joxaat leen affaire yi ah loolu mooy lan. yow pour yow joxoon ko secteur privé bi dooleel. secteur c'est 450 milliards xale yi dinañ ko baa liggéey di ci dem wàlli sec di ci organiser ay ndaw rabine di ci organiser leen parce que joxe xaalis mën d'accord mais entrepreneuriat c'est dans le temps c'est pas facile est-ce que les jeunes aujourd'hui ils ont cette patience d'attendre d'ici 5 ans ou 10 ans pour récolter les dividendes mënuñu ko ñoom li ñuy yaakaar mooy président da leen di jox liggéey léegi ñu liggéey di fayeeku léegi ñoom loolu la ñu wax de. boy loolu mooy xalaat de. loolu moo ne seen xel léegi nag loolu pour nga am ko Maodo. da ngay booster ce secteur privé national. ba pare imposer leen un cahier de. maanaam dooleel secteur privé bi da ngay dooleel. te bañ a wàññi seen doole comme ni ñu def ñoom lobb gii ñuy bëgg a lam. lobb moom jaara. bu nu wàññi kenn wàññi doole. Touba Gaz voilà dooleel leen. ñi nekk ci tourisme bi. oui ñi nekk ci BTP bi. ñi nekk ci presse bi. que vous êtes. absolument. que vous êtes parce que vous êtes vous allez d'emploi. bien sûr. ñu jël xaalis bi mettre leen à leur disposition ngeen am doole créer ay emploi état employeur boobu nga xamante ni président da ci def 15 milliards ñu xool bu baax ni ñu koy utiliser parce que état employeur mooy Maodo yow journaliste nga def nga sa formation war nga liggéey ma indi la Sud FM ne léegi yow Sud FM tu payes une partie je paye l'autre partie pendant 2 ans ba xale bi am expérience mu doxal boppam fu mu nekk nii 15 milliards lañ ci dugal te lañ ci dugaloon évalué wuñu ko. ah bon defuñu kii bi xoolaat ko audité ko. nañu pas xool audit nañu génne tous les bénéficiaires. ah bon y a une liste pratiquement. nañ ko génne àdduna tukki. des bénéficiaires occultes. nañ ko génne Prodac bi ban njëriñ la amal avec les 29 milliards amul benn date bu am njëriñ. ah bon maa la wax li man tey amul benn date tey boo demee bu Tëngéej. Sangalkam terrassement bi sax eggul te 300 000 emplois lañ ci waxoon depuis 2015. et jusque là rien n'est fait ou bien. il y a absolument rien à part société bi nga xamante ne moo fa nekk muy société israélienne bi nga xamante ne moom la ñu joxoon pour mu gérer projet bi te aujourd'hui le projet échec la te 300 000 emplois lañ ci waxoon. pour yow lu mat 100 000 sax amul. waaye amul sax 1000 amul 1000 nañ ko génne Maodo oola nga def reportage doo ko gis. et pourquoi ngay laajte liste boo xam ne bi bénéficiaires yi ci amoon ci affaire boobu ñu publier. parce que dañuy def loo xamante ne dara du si am c'est-à-dire que la ñuy wax ak la ñuy def du doon benn il trompe le président man maa la wax lii Maodo dama ko yërëm sax Macky Sall mi. lu tax xamul li xew. ah ben non attention il est. non ni ñaan ay le président le mieux informé. non je remets en cause ça il n'est pas informé de ce qui se passe il est sur autre chose. mais parce que bi mu woo xale yi ba ñëw gis seetlu nañu ne
même problème mu Jakarta yi ñu doon wax kii ne jox na gouverneur bi jóg na ko jotuñu dara. mais moom laa lay wax. mais loolu nag c'est très grave en tant que chef d'état nga toog yore aw këyit. waaw ne nee nañ jox nañ leen. waaw c'est-à-dire que boo nee nañ jox nañ leen yow yëgoo woon. waaw am ku jóg ne déedéet joxuñu ñu ndax gisuñu ko. et puis il a dit que je parle au nom de mes collègues. c'est-à-dire que kan kuy gouverneur rek. waaw yëg nga ne kon jotoo woon dara. waaw léegi xam mais nga c'est terrible non. waaw léegi quelle doit être l'attitude du président de la République. Sanctionné peut-être. Il ne sait pas sanctionner nag. Ah bon? Macky a des problèmes pour sanctionner et c'est ça le danger. État du famille du moomeel du xaritoo yëfu réew mi la képp koo dénk nga xam ne lu mu dénk mën na ko jële ko fi indi keneen te loolu mooy problème Macky Sall ñaata problème moo fi am ñaata scandale mën naa ko citer mais sama temps laay benn mu jeex yu bëri mais il ne sanctionne pas c'est parce que xam nañu ne Macky du sanctionner moo tax ñu def la neex xam nañ ko ne Macky du sanctionner. mais sur tous les secteurs pratiquement même secteur foncier bi bu la neexee ñu dem ci léegi parce que bokkoon na ci tomb yi ma la waroon laaj. mooy suuf si par exemple bon am na fii Dugar sax gars yi ñu ngi doon xeexaat tey sax dégg naa ci suba. dégg naa gars yi dañoo xeex souvent xeex yu métti métti. xam nga lañ ko doon xeexal ñooñu ñu ko jox xam nga ay lan lañ. ay marocain. ay marocain lañ. ay marocain la. oui. marocain Maodo. étranger bu fi ñëw am ay suuf ñu defal la titre foncier léegi. yow li nga wax ne mën nga see joxe exemple. alliance groupe marocain la. Séné India. oui. day bay pomme de terre et tout ça. day def immobilier. et sa xam nga ne moom lañ jaay immeuble Brière bi nekk fi. ah bon ñoom lañ ko assemblée nationale. oui ñoom lañ ko jaay. ñoo koy defaraat noonu ñoom lañ ko jaay. Séné India. oui xam naa ne. waa léegi Sénégal amul ñu mën a defar lool. amuñu ay société immobilière yu ñu mën a jaay loolu ñu defar ko fii Sénégal. mais ana expertise locale bi. mais loolu laa la wax. et pendant que le patronat est là. mais le patronat n'existe pas. on n'a pas de patronat. ay groupe lobby lañ am. un groupe de lobby. et qui sont en phase avec les étrangers. ku wax ñu jéem la faxasal tëj sa gémmiñ wala ñu def leneen mais yooyu ça ne passera plus hein. Il faut que ça cesse ça. donc tey ñoom ñëpp gis nga alliance groupe marocaine joxoon nañ leen jam ñaajo bii defal leen titre foncier boo xamante ni ne titre boobu la ñuy jël yóbbu ko banque lever ay fonds mais bu ñu lever ay fonds allez ñu ñëw liggéey la tax ñu jox leen titre foncier dañuy jël fonds yi détourné ko yóbbu ko ci beneen projet amal xaalis bi ñëw indiwaatale suñu këy ne leen mënuñu tuñ def moo tax maa ngi lay wax lu am solo boo gisee Ablaye Wade ne damay généraliser Sénégalais yëpp ku ne am titre foncier wala am bail c'est pour te permettre de construire parce que quand tu as un bail ou un titre foncier boo ko yóbbee banque ñu la xaalis nga mën a liggéey mais Sénégalais bu ne sa benn terrain boo ko amee pour nga am di bail rek problème alors que on a plus de 800 000 hectares qui appartiennent à des sociétés étrangères ñii immobilier la ñuy def ñii agrobusiness la ñuy def fu ne nii yow Sénégalais bi boo soxla woon titre foncier wala bàyyi mënoo ko am. te bu étranger yi ñëwee parce que non est-ce que du étranger yi la ñuy produire la ñuy def liggéey suuf si. defuñu dara c'est parce que li ñu yor seen poche bëri comparé na ko ak un Sénégalais. il y a combien de Sénégalais qui sont à l'extérieur yoo xamante ni dañu bëggoon retourner ñëw ci réew mi bëgg a mettre en place une entreprise wala benn société liggéey mais pour nga gis ki war a tax nga mën a ubbi société tax mënu ne da ngay obligé retourner waat là où il était. Sénégal dafa am ci anormalité dafa bëri. dafa c'est un pays anormal. mais anormalité yi nga wax ne dafa am mooy tooxi doon yi am jubul nga ne njiitu réew mi pratiquement yëgu ci lu mais c'est grave. mais mënul yëg non c'est vrai que mais quand même. waaw mais déggoo woon fii benn kilifa bu wax ne président pour nga gis ko sax am na ñoo xamante ni da nga leen di jox 20 millions pour ñu créer leur. audience dañuy fay audience yi. fay audience. c'est grave ça. c'est grave mais c'est grave mais Maodo mënul ne c'est-à-dire que réew ñun Sénégal. mën nañu développer tant que duñu produire on ne produit pas on ne fait que consommer te lépp lu nit soxla ci àdduna bi am na Sénégal
xoolal suñu campagne arachidière bi. mais ren ñu ne amoon nañu 1,8 million tonnes. 800 et quelques oui. presque 900 ah. waaw Sonacos amul problème ba dàq kan moo ko wax du ma jaañ Fada. oui wàññi woon na saisonniers yi am na ñu wàññi waatoon. bon waaw voilà. mais lan moo tax waaye yow noo mën a produire 1,8 million tonnes ba di am problème mu gerte di am problème mu kii production. dañoo libéraliser marché bi. non bu ñu ko libéraliser ñoom ñoo jaay chinois yi directement dañuy jël gerte gi si ñii parce que bul fàtte ne Sonacos day jaay. day ja xam naa ne day jaay kay man xam naa ko. waaye yow ñun Sonacos dañuy soxla muy jaay Sonacos dañuy soxla mu dem jënd si paysans yi ñëw produire defar diwlin bu baax jaay ko Sénégalais yi. mais diwlin bu baax bi da koy importer. waaw da koy importer léegi ñun diwlin bi nga xamante ni day joxe cancer muy huile de palme moom la ñuy jox ñu di ko consommer. non pour yow c'est vrai que Sonacos diw gi da ko yóbbu bitim réew te moo gën a cher également bu ko tegee ci marché local bi également mais est-ce que yaakaaroon ni xëy na jàpp nañu ne dafa doyul. production bi parce que Sonacos seen matériel bi dafa obsolète. dafa màggat dafa waaw mais non production waaw mais loolu moo tax. ma laa doon ñëw directeur wu Sonacos ne ko privatisation bi ak nationalisation bi ban moo baax mu ne privatisation bi bu obsolété loolu nag neen war a def pour industrialiser ko parce que loolu mooy rôle état industrialisation bi ñuy wax yëpp te yow Sonacos bi sax mënoo ko defaraat donc looy industrialiser. kon yow alors que les industries qui sont là. oui c'est des industries chinoises. amul benn industrie chinoise bi defar fii karo président deful conseil des ministres di wax ci situation bu nañ ko réglé. lu tax bàyyiwuñu Sénégalais ñu defar fi usine karo. waaye fort am nañ ay problème ñu ñu jàpp. mais loolu laa la wax. inspection bi inspecteur bi nekk Thiès nee na. bind nañ ko note pour mu rectifier. dinaa la benn affaire. ñëpp la ñoom ñëpp noonu la ñuy def Sénégalais yi. les Sénégalais là où ils travaillent c'est comme des esclaves. ah bon. maa la wax lu mel nii. te kuñ ci porte plainte yóbbu ko tribunal kenn du xool dossier bi duñ la faale sax xaw ma nag lan moo am entre la justice ak ces employeurs là surtout des sociétés étrangères qui sont là amu ci kenn ko yóbbu justice ba ñu tranché fa lay nekk ba nga faatu di traîner dossier bi ba nga faatu ñoom ñëpp tey boo demee total pompis yi xam nga ñaar la ñuy fayeeku 80 000. pompis yi 80 000 la ñuy fayeeku. te pompes yi dañuy am 4 fois contrat wala 5 fois duñ ci embauché kenn def leen micro trottoir dem leen laaj leen dañuy ragal a wax pour ñu dàq leen parce que y a pas d'emploi mais dama laaj leen ay maigre salaire ñun ñëpp ay ouvrier lañ liggéey yi ngay gis yëpp muy pont autopont yi kan lañ ko jox du matière SA waaw amuñ Sénégal yi ko mën liggéey am na et pourtant man taxaw nañ fi wax affaire yu Diamniadio waxoon naa la ne damay dem Diamniadio. gis naa Ecotra. j'ai été regarder de visu l'assainissement. xool est-ce que Ecotra bi nga xamante ni ne Ablaye Sylla moo ko jiite def na fa liggéey bu baax mais Maodo moo fa demee yi ma gis man tuyaux yi ma gis tuyaux yi loo xamante ni Dubaï la am ak dans les pays étrangers au moins ñu ngi évoluer. ñu ngi dem tuuti. ñu ngi dem Sénégalais yaa ngi dem demal xool tuyaux yi nga gis foofu man moo ko gisee dama jéem sax dama nekk ci tuyaux yi la Ecotra bu Ablaye Sylla def fii ah ça c'est extraordinaire il faut saluer ça. parce que man noonu la mel ah. boo gisee lu baax wax ko. dama koy wax waaw ñooñu da nga leen di accompagner ak ñeneen ñi. oui da nga leen di accompagner loolu réew noonu lay doxee man d'accord naa à ce que marché yi le grand maximum ñu jox ko les Sénégalais buñ ko mënul ñu indi étranger mais mu doon 50-50 comme ni nga ko waxee léegi ci affaire. ci gaz bi ci affaire gaz bi. importation gaz bi mais loolu la d'accord. mais 50-50 amoon na kay mais après itoog la ñu jox ak Petersen bàyyi gars yi. man mais ñooñu dañu am doole. ils sont incontournables nag. ah bon indéboulonnables. mais itoog yorul ñaari butéel yu mat. mais dama ne la dañu amul fitu sax naa ñu ngi laal Baba Diaw ban président moo ko yor il est intouchable. Baba Diaw kenn du ko laal. mukk laal. xalaatuñ ko. loolu tax loolu. ah dafa am doole. et pourtant quand tu vas à la SAR l'actionnaire majoritaire c'est un jeune qui s'appelle Khadim Ba. oui. tey regarde ce qu'il est en train de faire au niveau de la SAR c'est un jeune. il faut ñu jox jeunes yi. bi ma demee Diamniadio loolu laa gis assainissement bi ma gis tuyaux yi xool ni ñu koy defaree c'est-à-dire que c'est la même technicité qu'on a faite au niveau de Dubaï c'est cette même technicité que tu trouves en France ou ailleurs
mais dafa am loo xamante ni ne tey dafa am ci réew mi te ñi xamuñu ko les multinationales Maodo commencent à investir dans le pays ñu ngi fi commencé bëri mais bu ñu ñëwee ci réew mi tate poul bi dañuy seet quels sont les hommes d'affaires les plus puissants ñu ne Maodo la Maodo Faye Omar Faye diw ak diw ñu ne léegi ñooñu dañuy jéem a imposer teg la pression ci sa état say autorité étatique pour que ñooñu ou ñu génn ñu exiler leen ba dootu ñëwati ou nga détruire leen ba dootu ñu amati marché ci réew mi il y a combien de sociétés sénégalaises fu mu nekk nii yu dem à l'étranger dans la sous-région di uti marché am na ñoo xam ne dañuy exiler comme ni ñuy def Karim Wade ñu leen dootu ñëwati Maodo maa ngi lay wax lu am solo de. exilé nga wax de. exilé dinañ defar débat dinaa la ci wax yu bëri lu leer nañ ba wan na ne léegi puissance étrangère yi am nañ fi doole ba mu ci lu leen neex lañ fi def ba yow homme d'affaires bi nekk ci réew mi bu leen neexul sax dinañ la détruire à leur manière dootoo tekk ci dara dootoo amati dara. wala ñu exilé la mais pendant ça lan loolu c'est paradoxal dans la mesure où ñoom ñoo wax ne léegi dañoo bëgg a yëkkati ndaw ñi patrie bi moo gën a war a jiitu comme ni nga ko waxee ne Macky Sall bi mi doo ko faloo loolu la wax. intérêts nationaux yi moom moo ko gënal yeneen yeeg yu demee noonu alors que c'est le contraire que nous sommes en train de voir. mais yooyu wax rek la. il faut qu'on cesse cette générosité verbale loolu mooy générosité verbale. di wax la wax ju neex te wax jooju duñ ko jëfee Maodo c'est ça le malheur. mais yow lan nga mën a man li ma mbokk yi ma fàttali ba léegi ñu ngi ci jano bi ak Omar Faye leeral askan wi mu ñëw fii ñuy waxtaanee tomb yu bari parce que nag hydrocarbure bi ci la gaz bi ci la mais réew mi également ci la parce que problème foncier bi nee nga suuf su bari léegi titre foncier la. titre foncier Sénégal lu ñu ci am. étranger dara on a privatisé le Sénégal le pays est privatisé ndax lépp lu nga xamante ni mooy ressource yu ñu mën a indil ñun dara jaay nañ ko. mais yooyu mais bi ñu ko jaayee ana xaalis boobu mais fa fer ban. sunu fer bi kan lañ ko joxe nañ ko étranger yi sunu géej gi étranger yi sunu suuf si étranger yi sunu port bi étranger yi sunu téléphone yi étranger yi. waaw mais loolu sunu oto yi. oui étranger yi. mais produit mais Maodo lu ñu dese. mais léegi li ci produit sunu gerte gi étranger yi. waaw mais étranger yi xanaa dugal nañ dara ci réew mi. lan la dugal. xanaa joxuñu leen ko gratuit. c'est pas gratuit. mais Omar yow tamit c'est pas gratuit. moo ne exonération. exonération ban. la ilaha illallah ils sont malins. li ñuy taxé sénégalais yi taxé wuñu ko étranger yi xam nga ni ñun sunu meew dafa am taxe. meewu Sénégal xam naa ko mais est-ce que bi jógee étranger am na taxe amul c'est détaxé. Auchan bu ko neexee am doole li ñuy bañ ñu di ko tudd dañ koy tudd tey commerce bi yëpp Auchan moo ko yor. ils ont investi. non ils n'ont pas investi. 1 euro égale 650 francs. 1 million d'euros c'est 650 millions. c'est pas la même chose avec 1 million de francs CFA. Maodo du benn ñoom suñu produit yii nekk fii ci àll bi. dañ koy jënd dañ ko jaayaat moins de prix. pour rey suñu commerce yi suñu commerçant yi mais bul fàtte ne ñoom seen ndox si 500 francs lay jar foofu bu ñëwee fi xam ne muy jar 7200 dama bañ a def publicité Evian. Europe boo jëndee benn pack un pack bi 1 franc la muy 650 francs yenn saa yi ñu defal la promotion daf may la beneen pack te pack boobu Evian boobu ñuy jaay à l'étranger boo ñëwee Sénégal dem si ñoom Auchan fi ñu koy jaayee 7200 lay jar. Tu vois la marge bénéficiaire donc tey pour rey le prix des produits locaux dafay yomb parce que dañuy récupérer li ñu perte fii avec leurs produits importés yu jóge à l'extérieur loolu mooy suñu problème waaye léegi loolu yëpp bu amee fël lañ jëm nga ne ñuy créer ay emploi des jeunes. man kay loolu moo ma jaaxal man mënu li ma jaaxal mooy paradoxe bi nga wax emploi des jeunes. bëgg a rey secteur privé emploi des jeunes nga gis ay sénégalais yi nga xam ne la ñu am akas néew ñi ngi ko investir ci réew mi ay milliards mën naa citer Touba Gaz mën naa citer Lobu Gaz parce que wax nga leen c'est important. Bien sûr. ñu toog yore ay doomu aadama ñu fa liggéey ay 300 personnes 400 personnes 500 nangam wut ay mband ku mel ne Touba Gaz ak Lobu di liggéey
ñu ne leen léegi ministre bi toog autorité yi jox wax lu leer nañ waa Petersen ñëw ànd ak Amar xaw ma. ñëw daan ne léegi sax léegi 50% yi sax léegi amatu leen ko. c'est que Petrosen holding bi dañ ko créé pour rey sénégalais yi nekk ci secteur bi. mais loolu ak coxar la wala ak lan la mais loolu kenn mais amul sens loolu amul sens kon Petrosen. mais Petrosen daf fi Petrosen est là pour les étrangers. Petrosen n'est pas là pour les sénégalais. ba noppi dem di xuuf ak di coppati ci gars yi. dañuy waxuma coppati dégg li ma la wax dañ leen di enterrer. waa léegi lii nu mu mën a amee te njiit réew mi ne fi autorité yi ne fi. dañuy xaar nag ñoom mais mi ngi commencé il faut commencer jóg. coow li jóg la. mais dina gën a jóg parce que le pays risque d'être bloqué parce que ñoom loolu lañ ciy wut aussi les étrangers. À chaque fois qu'il y ait un chef d'État bu fi ñëwee te li leen arrangé defuñu ko ñu bloqué réew mi donc dañu nekk dans une position boo xamante ni ils seront incontournables économiquement ñoom foofu lañ toll alors que nous on devait avoir des hommes d'affaires yoo xamante ni ne ils sont incontournables debout dans tous les secteurs c'est ce que nous n'avons pas dans ce pays bul fàtte ne il y a un projet qu'on s'appelle le projet Tortue. mooy gaz bi plateforme bi ñu defar fii. ci port bi. oui mu jaar Saint-Louis war a dem Mauritanie kan moo ko gagné xam nga ko. kan moo ko gagné Gérald Sanac Eiffage Marine de plus de 250 milliards. léegi fa la gaz bi war a jóge dem. ñu jëm sel mais 250 milliards on parle de 260 milliards aussi hein mais bon. mais dama lay wax kay. oui mais Eiffage dañ ko jox. maintenant dañuy wax contenu local xam nga kañ la contenu local bi xam nga kañ la ko président signé. ci année mois bi. la ko te loolu il faut reconnaître que ministre de l'énergie ministre du pétrole bi fi nekk muy daam bi. elle s'est battue pour que ñu signé ko. parce que boobu mais ñii seen bi doole seen doole rëy na c'est-à-dire contenu local bi dañ ko waroon signer avant même l'exécution du projet sur le pétrole là ak gaz bi mais dañu bàyyi ba jël marché yi attribué ko ñu jël sociétés yi nga xamante ne ñoo siy liggéey ñëpp ba pare ñu door a signer contenu local bi parce que contenu local bi da ne lu xam yow société étrangère bi bu ma la joxee marché ci pétrole bi wala ci puits yi nga war ko explorer wala nga war ko exploiter. comme projet Tortue bii. projet Tortue xam nga moonaat lañ koy tuddee. yooyu yëpp pour naxal nit ñi lu tax ñu ko tuddee ko projet Tortue. mbonaat lu tax waxuñu projet gaz gis nga moonaat lañu wax moonaat pour rek sénégalais yi bañ a xam de quoi il s'agit gis nga nit ñu naxee foofu te mooy plateforme bi. gaz bi jaar fii waaw après vers Saint-Louis 250 milliards Tortue lañ ko tuddee Tortue léegi dañ ne yow pour société étrangère moo ñëwee ci réew mi di liggéey boo soxlee lu xamante ni ne am na ci réew mi ku ko mën a liggéey wala ku la ko mën a jaay waroo ko jëndi à l'étranger amul. mais loolu marocain yi dañ koy def ñoom seen alal dañ koy protéger d'abord. loolu la amul fii Sénégal nag. su ma soxlawee suuf te suuf am Sénégal fii laa ko war a jënde bu la neexee dañ ko dem jëli ko extérieur ba pare indi ko jëli seen i matériel indi ko ba pare ñu door a signer contenu local bi un contenu qui n'est pas exécuté pas du tout Maodo te ñi nekk ci plateforme baa ngi nii am na ay sénégalais yoo xamante ne tey affaire métallurgique bi ñuy def affaire caisson dañ ci am xam-xam yor ci société yi war ci liggéey mais ils ont des problèmes pour avoir un marché. mun ñu gagner benn marché. mën nañu gagner dara te ñu ngi fii. alors que le patronat gagne des marchés. alors le patronat non mais c'est extraordinaire ce qui se passe dans ce pays-là c'est comme ça qu'on est géré alors que personne n'en parle ñuy wax ay waxu détail chaque jour ay campagne électorale ay recul démocratique ay élections yi dañ ko reporté wootu ñu defoon ay autres alors que on est en train de nous sucer de nous vampiriser financièrement économiquement. par les étrangers. par les étrangers d'abord il faut régler ce problème là avant balaa nga naan naam ne fa. oui balaa nga wax ay élections. oui d'abord balaa nga wax élection li nga xamante ni ne boo demee élection ba ñu gagné
woo ma doon tax nga mën a jiite réew mi mais loolu il faut nga sécuriser ko. ala kulli alin da Omar xam naa ñu ngi ci presque une minute moom a dese moom lañ ma gars yi signalé léegi nii sax déjà par SMS alors léegi looy conclure quoi ñu tëj parce que li nga wax ni c'est très important ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. li may conclure mooy. oui Maodo. nañu consacré wu sur l'essentiel. il faut qu'on revoie notre communication. il faut ñu bàyyi fait divers yi tey wax ci l'essentiel. oui le Sénégal mi ngi toll ci situation boobu ci ni mi ngi commencé nërmeelu complètement et à tous les niveaux il faut ñu jéem a xool nu ñu koy redresser waat teewaat suñu réew. parfait buñ ko deful quiconque ku ñëw fi yor réew mi détrompe-toi, tu ne pourras pas diriger et tu auras beaucoup plus de problèmes que tes prédécesseurs. d'accord amuloo moroom Omar Faye ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm vraiment ci sa jot gi nga bàyyi yëpp quoi vraiment ñëw bu fii ci rajo Sud FM di la ci sant di la gërëm bu baax a baax ci déplacement bi nga def ak itam information yi nga fi génnee am na solo lool en tout cas ñi ngi def li ñu dégg ci njooxal nag moom jëmul kër gaz bi ñu bëgg koo foqati ci loxoy sénégalais yi ay privé yu mel ne lobbu Mame Diarra Bousso ak itam lu mel ne Touba Gaz ak ñeneen ñi di ko jox ay Petrosenec ay Itokok yu demee noonu alors que des Sénégalais dañoo reyante wut ay emploi ay nangami téeméeri junniy sénégalais am koo xam ne ngi butéel yoru ko 50-50 nga dem foqati ceeg 50 ba day dugal sa poos dajawaat 50 ba dugal sa poos te ñoom lobbu Mame Diarra Bousso seen ndajama lañ fa waxoon mooy 50-50 kenn bañ a dem léegi nag 50 yi sax léegi nee nañ bu déwénee sax li ma for ci njeexal nag ñu ne bu déwénee sax léegi 50 yi sax ñoom lobbu yi li nga wax dëgg la kat dootuñu ko amati. non dañuy ñàkk dañuy daanu loolu nag man dinaa bind sëñ Mountakha. déet waaye sëñ bi. dama koy bind wax sëñ bi kenn du ko nangu. d'accord parce que c'est le Sénégal qui perd xale yi ñooy dem ba nekk ma nga xam ne dañuy saisir des jeunes désœuvrés. et c'est grave ça. doo amuñ suñu héritage mais xale boo gis ci réew mi tey sa kër papa nga dëkk dafa jéem a ut benn néeg boo amee soxna jéem a seet benn néeg boobu am. d'accord amatoo dara. d'accord voilà kon xam naa ne waxtu bi moo ñu dem Omar Faye leeral askan wi non li nga wax ba xam naa il faut ñu jëlaat la parce que il faut ñu waxaat am ak yow parce que affaire bi am na solo trop mbokk yi kon xam naa ne beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan fii ci janoo bi ci Sud FM seen rajo jërë ngeen jëf merci beaucoup.